وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. fàttalikul yow Muhammad ba sa borom waxee malaaka yi ne leen man yàlla day dama nam ma def ci suuf si ak kilifa ku ma wuutu ci suuf si. malaaka ya ñu tontu ne ko moo ndax dangay def ci suuf si koo xam ne dafa ci nekk di yàq rekk ak di tuur ay deret te nun malaaka yi nu ngi lay sàbbaal di la sant te di màggal sak sell. yàlla ne leen man yàlla xam naa loo xam ne ni yéen xamu leen ko. wa allama aadama al asmaa kullaha thumma aradahum ala al malaikati فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. yàlla daldi jàngal aadama turi lenn lu nekk ba noppi won ko malaaka yi ne leen wax li ma turi yëf yi nii lii nii wax leen ma nu mu tudd ndegam ñu dëggu ngeen. qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. malaaka ya ne ko ñun de tudd nañu sak sell amul benn xam-xam lu dul loona xamal yow yàlla. ñun daal xamuñu dara lu dul looñ xamal yow yàlla ndax yow yaay ki xam yaay ki xereñ. qaala yaa aadamu anbi'hum bi asmaa'ihim فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. yàlla daldi wax aadama ne ko aadama xamalal malaaka yi tur yi nii ba mu leen xamalee seeni tur yàlla wax malaaka li ne leen ndax dama leen waxul woon ne man xam naa kumpak asamaan yi ak suuf si te it xam naa xel li ngeen di feeñal ak li ngeen doon nëbb. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. fàttalikul yow Muhammad ba nu ne ñun yàlla ba ñu waxee malaaka ya sujjóot leen ci aadama ñu sujjóot ba mu des iblis dafa lànk rëy rëylu daldi bokk ca way weddi. wa qulnaa yaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kulaa minhaa ragadaa
رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين ñun yàlla ñu wax aadama ne ko yow aadama dëkkal ci àjjana yow ak sa soxna ngeen di fa lekkee na mu leen neexee ca fa mu leen soobee fu leen neex lekk te it lu leen neex it ngeen lekk te bu leen jege garab gi daal ni tere moom bu leen ko jege kon day bu ngeen ko jegee kon day ngeen bokk ci way tooñ ya فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين seytaane Iblis tarxiis loona leen génne leen fa ñu nekkoon ndax dañoo laal garab ga dañ koo laal moo tax ñu génn ci àjjana ji ne leen ñun yàlla wàcc leen di noonu wante te itam dangeen am ci kaw suuf ay dëkkuwaay ak i jumtukaay as ndiir bu gàtt فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم آدم jotna baati tuub ba wacca boroomam mu daldi ko jéggal ndax moom yàlla moo di jéggalaa kon bi di jagle waa kon bi